assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki sénégalais yi nek bergamo mbokk sénégalais yi nek italie ak fumu meuna nek association des sénégalais bu bergamo moy fassiyene organiser ay journée culturelle am mu nek le 11 ak le 12 septembre 2021 le 11 nak ci lañ koy commencer di def forum bo xamné manam ab leul bo xamné dañ ci waxtane immigré bi nan la mëna def ba déllu wat kërëm ñibi sénégal ak en tout cas yu wara mëna ñibé ci lolu dañ ci waxtaan téméru jooni logement yi nga xamné état du sénégal daf koy def sénégal ta am patch bo xamné dako jaglél sénégalais yi nekk bitiw rew lolit ñu ngi ci wo ndaw yi pour ñu mëna ñew téwlu lolu bu ñu joggé ci lolu dañ am sargal manam jëré jëfël ñi nga xamné ño jappon ci liggéey bi biñu tollo ci tolof tolof wara jotal suñu kër képp ko xamné amon nga yéné defon nga ci sa dërëm ñi nga lay wo ngir jëré jëfël la buñu joggé ci lool nak dimanche lu fukk fan ak ñaar ci wéru septembre ñi ngi def finale bu maga mag diko def fele ce brembaté bisu wo ñëpp pour ñu ñëw téwé ko wassalam